وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا لله شكري في شهر ربيعنا على ابتداء الذي نختار قربانا قد أقبل الخير من من لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا دعوت برا الله من نعم كرمنا في البر والبحر والله مولانا كرم بكل يفيد اليوم توسعة حتى أقيم لدين لله أركانا ربيتني فردا للعام يا صمدي إدمان خير وإسعادا وإسكانا ربيتني بعد عام وتروية عن يوم تروية إذ جئت سديانا مكنتني بعد دين من زرتني خللا موسعا بعدما خليت مريانا ناديتك اليوم يا من أمس كرمني وسعتني اليوم حالا وبرهانا اضرب قلوب المساء لا يا قدير إلى نسري ولي من خلاص أوهانا بكونك الواحد القهار منفردا لخردانا لا رزراي إدمانا نبهتني أمسكا بأن أرى عجبا أنت البديع الذي ما زال رحمانا يسرتني أمسكا لليوم توسعة بها ألازم ما ترضى إحسانا عويتني بعدما ضاق الفؤاد عسا فسرمدا ليروح جنا وإنسانا
bismillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di ziare ñëpp bàyyiwuñ kenn ndongole Saliou Seye membre Xidmatul Xadim. waaw ñun nag ñoo ngi fii ci waañu Xidmatul Xadim bi nga xamante ni moom la ñu baaxoo amal chaque liggéey bi nga xam ne si mën taxaa joxe na ndigal ñuy bale dëkk bi ñàgg ko amal nag nekkoon fii tey si waañ wi fas yéene taxaw ay xéwal yoo xam ne ni membre yi nga xam ne ñu ngi ci wàccaayu bale dëkk bi waaw dafa leen fi ay xéewal matuwaay leen fàggu ba waañu yemb. waaw mu ngi mel ni nag fàggu nañ bépp matuwaay boo xamante ni rek dañ koy soxla ci liggéey bi mu ko mel ne lii ngeen gis suñu ginnaaw ay xéewal yoo xam ne ni dañ koy waajaleen murid yi walla fii lépp dajee na fi daal dara manque fi dara manque fi te lépp rek muy jëm ci murid yi nga xam ne ñooy nekk ci terrain bi pour liggéey setal dëkk bi li nga xamante ni nag moom lañ waaw li nga xamante ni nag maanaam moom lañ ko defee ñu ngi ko dénk commission bu ñuy wax social Xidmatul Xadim si suñu njiit Serigne Fallou Diaw Serigne Dame ak Serigne Saliou Seye mi nga xam ne mooy addu social boobu nag mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi ak ñeneen ñu dul ñoom ñoo ko jaayante kenn ku ne boole sa fukk ak sa juróom ak ñeneen ñi nga xamante ni bokkuñ ci liggéey bi ñoo mobilisé wu kenn ku nekk nga génne li nga am mu néew mu bari ñu dajaloo ko fas yéene def ay xéewal jox ko murid yi li may wax nag mooy li nga xam ne liggéey bi nga xam ne mooy Xidmatul Xadim ma ci soññ képp koo xam ne nii rek yaa ngi ci dëkk bi di ko gis ak fépp foo mën a nekk mën ngaa bokk ci liggéey bi ubbil leen suñu buntu ñëpp ñu bokk ci ndax liggéey bi moom dafa yaatu mi ngi fépp mi ngi ci biir réew biti réew fépp foo mën a nekk rek mën nga cee bokk mën cee dugg sa loxo kon ñi ngi ci woo ñëpp góor jigéen mag ak ndaw fépp foo mën a nekk rek ñu ngi lay woo ci liggéey bi nag yaakaar naa toll na foo xam ne ni kenn duutu ko laajte ndax guddik alxames gu nekk ñu ngi fii ci penc mi di ko baleel di ko setal liggéey bi nag képp ko xam ne bëgg nga cee bokk rek am na ay numéro lu ci mel ne 78 136 43 43 képp koo xam ne jaar nga ci numéro boobu rek boo ci wootee des na la wuyu boo fekkee da nga cee vocal des na la wuyu bu soobee yàlla ki ngay jot mooy jëwriñ Serigne Modou Diop Kell waaw wala guddi ajuma nga ñëw fii si jumaa ji da nga ñu fekk si Moutala saa bu fi ñëw dana defar ay leeral ubbil la ay buntu yoo xam ne da nga mën a fexe bu bokk ci liggéey muy góor muy jigéen bu fekkente tamit dem nga marché Ocass ci am nañ foofu site foo xam ne boo fa demee da nga fa mën a jaar pour bokk ci liggéey bi waaw kon daal ñi ngi soññ ñëpp bàyyiwun kenn góor ak jigéen ñi ngi woo ñëpp ubbi na suñu buntu ñëpp te xam ne liggéey mu liggéey Serigne Touba la